ana lan moo sabab nag reyu Ousmane gannaaw bu coow looluy xewee ci Kuufa ca la xewee ca Misra ab kuréel ci doomi saxaaba yi ñoom itam dajale mbooloo di leen wedd la Ousmane di ko critiquer ci jëf yi muy jëf gannaaw bu ku ñuy wax Abdullah ibn Saba ñëwee yàq seeni xel jaxase yu bare bare ca Misra fexe ba dajale lu mat juróom benn téeméer nit ñu war waaj jëm Madina mel ni kuy omra ji waaye fekk lañ jublu woon lépp mooy jaqar bi fitna ci biir Madina rek suñu àggee te ñuy wax Abdullah ibn Saba moo créé loolu ba ñëwee ba jege Madina Ousmane yabal Ali ibn Abi Talib ca ñoom ngir mu wax ak ñoom ak ngir dëpp leen Ali ibn Abi Talib dem ci ñoom daje ñoom radiyallahu anhu ñu nekk ca jox fa mu daje fa ak ñoom te it ñu daan ko màggal di wormaal ko lool ay Aliyun dëpp leen yedd leen ŋàññi leen ñu mujj nag yedd seen bopp ba am ñu ni awa yéen kii ngeen di xareek xalifa bi di weddi xalifa bi ngir moom te moo leen wax lii nga xam ne dañoo dëpp sooy ci la leen taxoon a jóg dara taxawul ci la leen taxoon a jóg Aliyun dellu ci Ousmane wax ko xibaar bi xamal ko ne ko dellu nañu waaye nag jox ko xalaatit ne ko na nga waxtaan ak nit ñi nag balu leen àq ci li am muy tànn gi nga tànn say mbokk di folli ay nit di fa fal say mbokk loolu nag na nga waxtaan nit ñi balu leen àq te it nga won leen it ni leen dootuma ko defat dellu naa ci ginnaaw Ousmane nangu xel boobu ko Seydina Ali jox daal di xutba al jumaa bokk na ci la mu wax ci biir xutba boobee yàlla maa ngi lay jéggalu yàlla maa ngi lay tuubal yàlla maa jëkka tuub man mii de maa jëkka tuub ci li am bi mu waxee rek daal di jooy jullit yépp jooy mu dellusiwaat daal di feddali ni li ko nit ñi critiqué day fas na ci yéene génn ba mu set dana fi soril Marwan dana ko dindi ak kii njabootam ndax lu ko dal ñoo ko teg waaye bi mu waxee ba wàcc Marwan fekk ko këram yedd ko dal ci kawam ne ko yow booy tuub te ngaa tuube waaye dinu tuumal ay ñaawteef wax ko wax a wax daal ba loola it Ousmane ndeysaan jàpp loola ginnaaw bi Marwan ne ko am nañu nekk ci bunt bi mbooloo a ngi ci bunt bi mu ne ko demal nga wax ak ñoom seetal loo wax ak ñoom rek Marwan génn wax ak ñoom wax ju ñaaw mboolem li Ousmane defaroon ci biir waxtaanam Marwan yàqaat na ko ndax bokk na ci la mu leen wax dañ leen yéen dégg na ñëw ngir bëgg a nangu ngóor gi suñuy loxo waaye jógee leen fii liñ leen di xamal mooy ci lii leen tax a jóg de lu leen naqar lay doon tayit du ngeen fi amee li ngeen bëgg wax leen wax joo xam ni mboolem la Ousmane defoon Marwan yàq na ko Ali ibn Abi Talib bi mu déggee xibaar boobu dafa dellusiwaat mer ba ñëw ci Ousmane ne ko Marwan
lu tax nga bëgg a teg Marwan fii ba muy yàq sa xel yàq sa diine. Marwan amul xalaat bu rafet ci diineem, Marwan amul xel mu rafet ci jëmmi boppam. giñ naa ci yàlla ni boo ko toppee dana la dugal foo xam ne du la fa mënte génne, te nag fii dootuma fi dellu si ginnaaw tey ngir dala jéem a yedd ci dara. Alioune bi mu génnee soxna sañuy wax Naila soxna si Ousmane la dugg si te fekk mi ngi doon dégg waxe Aliou ji. bi mu ñëwee laaj ndigal ne ko ma wax wala ma noppi. Ousmane ne ko waxal. mu ne ko dégg naa li Aliou wax, dégg naa mu wax ne du fi dellusiwaat. yow de topp nga Marwan ni mu ko neexe. mu wax soxna si ni ko léegi luy sa xalaat. mu ne ko lii sama xalaat mooy nga ragal yàlla képp te topp yoon wi sa ñaari àndandoo yi la jiitoon jaaroon muy Aboubacar ak Omar. ni ko ne la wóor ne boo toppee Marwan wi dana la rey. Marwan amul daraja fa yàlla, Marwan amul genn tey, Marwan amul genn cofe. ne ko yónneel ci Ali defar sa diggante ak moom ndax am ngeen mu bokk te Aliyu kat du ko ñii mooy. Ousmane yable ci Aliyu gàntal ne neewoon naa ko dootuma fi dellu si. jëmmi ray gi nag Ibnu Asakir génnee na ci beneen anam jële ci ku ñuy wax Az-Zuhri mu wax ne dama wax Saïd ibnul Musayyib wala ibnul Musayyab ne ko ndax mën nga ma leeral nan lañu reye Ousmane ak lan moo dox digganteem ak nit ñi ak lu tax saxaaba yonent bi seetaan ko. ibnul Musayyab neen ni ko Ousmane rey nañu ko mu doon ku ñu tooñ, dañ ko tooñ rey ko. ka ko rey dafa tooñ, ka ko seetaan it des na ko mën a jéggal, des na ko mën a baal seetaan ko mu ko seetaan. nee na ma ne ko loolu nan la mën a nekk nan la nekk yoon. nee na ko Ousmane bi mu faloo ñu bari ci saxaaba yi dañoo weddi pal googu dañ ci àddu ndax la tax ànduñ ci mooy Ousmane dafa bëggoon aw nitam. ni ko Ousmane dafa bëggoon ay mbokkam ba ñu bari ànduñ ci ngir jàpp ni rek dina jiital ay mbokkam ci seen kaw. Ousmane jiite nit ñi fukki at ak ñaar bari loolu lu mu daan fal Bani Umayya ci ñi àndutoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. ñooñu mu faloon nit bari loolu lu ñu daan def loo xam ni saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wasallam seeni xol nanguwu ko. waaye saa bu ma sanam it Ousmane di leen di yedd rek waaye du leen folli. ba nettali nañu ni ka ñuy wax Walid ibnu Uqba ibnu Abi Muayyid mas naa jiite nit ñi suba man di jiite nit ñi suba julli ñeenti rakka bi mu noppee gestu mbooloo mi ni leen ndax ma dolli leen. Ousmane digganteem ak Abdullah ibnu Mas'ud dafa amoon jafe-jafe. digganteem ak Abu Zar dafa amoon jafe-jafe. digganteem ak Ammar ibnu Yasir dafa amoon jafe-jafe. ba tax na ñooñu it seeni mbokk ànd ci jafe-jafe boobu merewaale Ousmane muy Banu Husayl, Banu Zuhra ak Banu Ghifar ak Banu Maxsum. ñëpp ñu bañ Ousmane.
moo tax waa Misra bi ñu ñëwee di jàmbat si ibnu abi sarh Ousmane bind ko bataaxel di ko xupp waaye nanguwul labiré ko Ousmane labiré waaye ñi ñëwoon di ko boole seeko Ousmane ñooñe la dóor baray ci nit lu mat juróom-ñaar téeméeri nit nag jóge Misra wàcc ci jàkk ji jàmbat saxaaba yi ci waxtuy julli ñu jàmbat seen jàmbat lii ibnu abi sarh def Talha ibnu Ubaydillah jóg wax ak Ousmane wax ju tar soxna Aïcha radiyallahu anha yónnee ci Ousmane xam ngeen ni daan dugal kàddoom la ci wàllu yëpp wàllu diine wàllu politique lépp lu xew kàddoom daan jëpp yónnee ci Ousmane moom sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ni ko saxaaba yonante bi ñëw nañu ci yow li ñu la laaj liñ soxla ci yow mooy nga folli waa ji nga bañ ni ko loolaa dégg kii dafa rey ci ñoom nit doo doxal ak maandu te seen diggante doo ko folli ba mu doon nit kese nga atte ko Ali ibn Abi Talib ñëw ci Ousmane ni ko waa nit lañ la laaj ci bérébu nit muy rey na nit dañ ko war a atte folli ko pour atte ko danga koy atte bu fekkee àq ji ñoo ko moom seen àq nga jox leen ko waaw bi mu waxee loolu nag Ousmane yi leen kon tànn leen koo xam danaa ko fa fal nit ñëpp joxe xalaat ci ni Muhammad ibn Abi Bakar daal baax na ñu ni ko jiitalal Muhammad ibn Abi Bakar mi fal ko mu bind ak palam bind signé ni fal na ko foofu mbooloo ànd ak ñoom ci muhaajiroon ak ansaar yi di xool luy xew diggante ahlu waa Misra ak Abdullah ibn Abi Sarh Muhammad ibn Abi Bakar génn ak ñim àndal waaye dañoo wax ne dañoo dox ñetti fan biñ doxee lu mat ñetti fan gis nguur su ñuul su war ci ak gileem di tañax-tañaxi mel ni daal jëmm la joo xam ni dafa am lu muy wër wala dafa am ku koy dàq nee na ñu laaj ko yow luy sa mbir dangaa mel dangay daw mbaa dangay daw dara mbaa dafa am looy dàq mun leen man nguurus amirul mu'minin la ndawul kilifa jullit gi la daf ma yónni ci jaraafi Misra am ku ko ne kii mooy jaraafi Misra joxañ ko Abdullah ibn Abi Bakar joxañ ko Muhammad ibn Abi Bakar mun ko dee du kii yónnewul ma ci kii ñu dem wax ko Muhammad ibn Abi Bakar mu wax ne nañ wër xal nañ ko dàq nañ ko topp ñu topp ko ba jàpp ko andi ko mu laaj ko ni ko yawee kan Yéesa mu wax ni man nguurus amirul mu'minin la Yéesa mu ni man nguurus Marwan la ba am ko xam ni kii ci gone Ousmane yi ci la bokk Muhammad ibn Abi Bakar ne ko ci kuñ la yónni mu ne ko ci jaraafi Misra lañu yónni mu ne ko lu mu la yónni mu ne ko ab bataaxel mu ne ko dangay yóbbu mbind mu ne ko déedéet waaye biñ ko visité gisuñ mbind gisuñ téere lettre bu ànd ak moom gisuñ mu yorub lettre waaye nag yoroon na benn jumtuwaay bu ndaw ab lu mel ne ab pot
mu am luy yëngutu ci biir bañ ko yëngalee ba ko génn mënta génn ñu xotti pot ba fekk ci ab bataaxel ñu bind min Ousmane ila ibn Abi Sarh ñu bataaxel bi mu ngi ci Ousmane jëm ci Abdullahi ibn Abi Sarh biñ gisee adresse boobu Muhammad ibn Abu Bakar dafa dajale mbooloo mépp muhaajiroon ak lansaar yi ya fa jotoon a ànd ak ñoom ak ñeneen ñu teppi bataaxel bi seenu teewaay dañ ko tappee gis ci mu bind ci ne ko bu la Muhammad ak diw dikkalee na nga leen fexee rey te mbind mii ñu yor nanga ko yàq te continuer sa liggéey ba sama ndigal ñëw ba ma wax la li ma lay wax ku nar a jóge foofu ñëw di jàmbat si sax nañ ko tey ku nar a jóge foofu sax ñëw di jàmbat si nanga ko teye ba sama xalaat agsi ci yow biñ jàngi bataaxal bi ñu tiitaange ju tar dogu ci dellu Madina Muhammad ibn Abi Bakar daal di kaste bataaxal boobu téye ko jox ko benn waay ñu ñëw Madina bi ñëwee dajale Talha ak Zubayr ak Ali ak Saad ak ñi fi nekkoon ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dajji téere bi ci teewaayu mbooloo wax leen it xissab ngóor si jàngal leen it bataaxel bi waa Madina gépp mere Ousmane loolu dolli ko ci mer mi nga xam ni seqoon na kook Ibn Mas'ud ak Abu Zar ak Ammar ibn Yasir ñëpp ñu jaaxlaat dugg dem seeni kër ñoom ñëpp ànd ak tiitaange xol ngir téere bataaxal bi ñu gis nit ñi daldi encercler Ousmane ci atum fanweer Muhammad ibn Abi Bakar dajale Bani Taym ak ñeneen Ali bi mu gisee loolu yi dafa yónnee ci Talha ak Saad ak Zubayr ak Ammar ak mbooloo ci saxaaba yi moom Ali mu ñëw ci Ousmane yor bataaxel bi ak ngóor si ànd ak ngóor si ak gëléem gi Ali bi ñëwee dafa laaj Ousmane ni ko ndax ngóor si sas ngóora mu ne ko waaw mu ne ko gëléem gi sa gëléema mu ne ko waaw mu ne ko yaa bind bataaxel bii mu ne ko déedéet waat ci yàlla ne ko binduma bataaxel bi te diglewuma ko te yëguma ko Ali ni ko ndax cache bi muy tampon bi sa tampon la mu ne ko waaw mu ne ko sas ngóor war sa gileem yor ab téere boo xam ne sa tampon mi ngi ci te yëgu ko mu waat yàlla ni ko binduma téere bi diglewuma ko te yebaluma ngóor si gis waaye biñ xoolee mbind mi xam nañ ni mbindu Marwaan la bi ñu amee sikki sàkk ci mbirum Seydina Ousmane xam nañu ni Ousmane du giñ lu dul dëgg
ñu sàkku ci moom ne kon danga ñuy jox Marwaan ñu lijjanti ay mbiram moom mi bind bataaxal bi boobu Marwaan a ngi ci biir kër gi waaye nag mu gàntal ndax ragal ni rek bu leen ko joxee ñu rey ko ñu génn nag daal di nar ñoom ñooñu nga xamante ne ñooy kilifa yi muy Aliyu ak mbooloo moom yi kilifa yooyu mu àndaloon waaye mel na mbooloo mu wax daal Ousmane daal mënta set mu ko ci suñuy xol te du dafa jëble Marwaan bañ laaj dëstu ko ba noppi ba xam daal mbirum bataaxal bi nu mu demee bu fekkee Ousmane ko bind nu fale ko bu fekkee Marwaan moo ko bind ci làmmiñu Ousmane ñu xool lu ci war ci mbirum Marwaan ñu def ko Ousmane it nag nanguwut a génnee Marwaan ragal rek ni dañ koy rey moo tax ñu encercler Ousmane tere ko ndox ba mënta am ndox moomu naan dem na ba yoqamte ko tiim nit ñi ni leen ndax Ali ibnu Abi Talib mi ngi ci yéen ñu ne ko déet mun leen ndax Saad mi ngi ci yéen ñu ne ko déet mun leen mu noppi daal ni dama ne ndax kenn bi ma waxal Aliyu mu may ma ndox bi ko Aliyu déggee jël ñetti bidon yi ndox fees te ba mu daataan àgg kenn bu bari am na ca ba mbooloo ci surge yi Bani Hashim yi sax dem nañu leen ca ak Bani Umayya ba ndox mi àgg Ali bi xamee ne Ousmane dañ ko bëgg a rey mu wax ni ñun de Marwaan lañu soxla ci moom waaye rey Ousmane déedéet daa di wax Xasan ak Xuseyn ñu leen jël leen seeni jaasi dem taxaw ci buntu Ousmane bu leen bàyyi kenn mu fay àgg daa di yebal Zubayru ak Talha ak ñeneen ci saxaaba yi Zubayru ak Talha ak yeneen saxaaba ñoo tam yebal seen doom ngir ñu aar Ousmane ci biir loolu it ñu sàkkoo génnee Marwaan ñu sàkku ci moom mu génnee Marwaan bi nit ñi gisee kaaraange jooju ñu daal tàmbalee fet buntu Ousmane di ko sànni ay fet ba Xasan ak Xuseynu sax dañoo mujj réexoo seen deret ak Muhammad ibn Talha ñett ñu ñëpp dañoo mujj réexoo ak seeni deret Muhammad ibn Abi Bakar jàpp ci loxol ñaari gaay ñu yéeg benn miir ci miiri lansaar yi sësoo woon ak Ousmane noonu lañ jaare ca ginnaaw ba fekk Ousmane fa mu nekk te kenn yëgu leen te booba Ousmane soxnaam rek fa nekk moo ko soxna si rek nekk ci biir Muhammad ibn Abi Bakar wax nañu bi mu duggee dafa jàpp ci sikkim bi Ousmane ni ko sa baay day bu gisoon lii nga def dana ko naqari loxoom dal di woyof mu bàyyi waaye ñaari gaay ya dal di ñëw dóor ko seeni jaasi ba rey ko dal di daw soxna si dal di yuuxu waaye bi mu yuuxoo it soxna daal di yooxu waaye bi muy waxee kenn déggul yooxu gi ngir coow lu bari li mu daal di ñëw ci nit ñi ni leen rey nañu Ousmane nit ñi dugg si fekk ñu rendi ko bi xibaar bi àggee ci Aliyun ak Talha ak Zubayr ak Saad ak ñi nekkoon ak moom ci Madina
ñu daal di génn. biñ ñëwee ba agsi ca Usmaan ñu fekk ñu rey ko radiyallahu anhu ñu daal di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Aliyun wax ñaari doom yooyu ni leen nan lañu rey amirul mu'minin te yéen a ngi ci buntu bi. daal di pes Asan daal di dóor Husayn daal di ŋàññi Muhammad ibn Talha ak Abdullah ibn Zubayr daal di génn mer ba dem këram léegi ñëw ñu ko dañoo bëgg a jaayante yow tàll la sa loxo ndax mënuñoo ñàkk kilifa waaye Ali ni leen déedéet loolu day mënta demee noonu ndax waa Badar ahlu Badar ñooy tànn ñëpp képp kuñ tànn ñoom mooy xalifa waaye waa ahlu Badar ñëpp it ñëw ci Ali ni ko gisuñ ko la gën a yey ci xilaafa gi kon tàll la sa loxo ñu jaayante ak yow ñu jaayante ak moom noonu Marwaan daw moo ki doom Aliyun daal di ñëw ci soxna si Usmaan laaj ko kan moo rey Usmaan nga wax dëgg xawma ko de am na ñaari gaay yu dugg si yoo xam ne xawma leen ñu ànd ak Muhammad ibn Abi Bakar. Aliyun daal di woo Muhammad ibn Abi Bakar laaj ko li soxna si wax. Muhammad ni wax na dëgg man mii de maa ànd ak ñaar dugg si bëggoon koo rey waaye bi ma fàttalee sama baay laa ko bàyyi daal di tuub rëyuma ko giñ ci yàlla ni rëyuma ko tey teyuma ko buñ ko rey. soxna si ne wax na dëgg waaye nag moo leen dugal. Ibnu Asakir wax na ni Usmaan ka ko rey benn waaye la bokk ci waa Misra ñu di ko wax Ximaar. Ahmad jële ci al-Mughira ibnu Shu'ba mu wax ni bi ñu gawee Usmaan ñëw na fa moom Mughira ni ko ne Usmaan yow de yowee kilifa mbooloo mépp te lii xew na ñetti mbir yi nag laa lay gaaral nga tànn ci benn mooy nga jóg génn xeex ak ñoom ndax am nga lim boo xam ni ak kàttan goo xam ni tey yaa nekk ci dëgg te ñoom ci ay caaxaan di nekk am nga mbooloo am nga kàttan te yaa nekk ci dëgg te boo xeexee ak ñoom ci ay caaxaan di nekk tey nga génn ñu ànd ak yow xeex ak ñoom benn wala boog ñu ubbi bàddi la buntu ca gannaaw nga jaaree fa war sa gileem gii dem màkk ndax duñ la fa fekk mukk di xotti orna màkk wala boog nga dem saam ndax Muawiya nga fa boo demee dañ la aar. nee na Usmaan ne ko génn di xeex moom xalaatuma doon ki jëkk a wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xeetam di tuur dereti xeet wi. génn dem Màkka it dama déggoon yonent bi mu wax ni danaa am benn waaye bu weddi ci Quraysh ca Màkka xaaju mbugalu mu àdduna mépp dees na ko teg te bëgguma doon kooka ni ko dem saamit gàddaaye Màkk ñëw Madina dëkk bii nga xamante ne mooy béréb bi ma gàddaay ñëw fekk si gerte bi di fi gàddaay waat dem fenn xalaatuma. Ibnu Asakir wax na ne jële na ci Abu Thawr al-Fihri Abu Thawr mu wax ne damaa ñëw ci Usmaan booba mi ngi ñu gaw nee na Usmaan ne ma fukki jikko di denc naa ko di ko yaakaar fa sama borom
mooy maay ñeenteelu ñeent ñi dugg ci islam maa waajal jaysul usra yonent bi dencal na ma doomam mu faatu mu dencal ma doomam ji ci des musuma fab sama loxo bii teg ko ci sama pëy ginnaaw bu ma ci jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn ajuma bu ma romb dëpp ma jëppuloo ak tey te goreel naa ci ab jaam ci ajuma jooje musuma njaaloo bu may nekk ci jamonoy jaahiliya ak ma dugg ci islam musuma sàcc ci jamonoy jaahil musuma ko def ci islam ba nekk ci islam dajale naa alquran ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ko lii day ay mbir la yoo xam ne yaakaar naa ko façon kanam sama borom Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu wax na ne ma nekkoon nañu ànd ak Ousmane ci jamono biñ ko gawee ci kër gi Ousmane ni ma ci lu ñu may bëgg a rey man dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne direct ab jullit day du dagan mukk ci lu dul ñetti mbir muy nit koo xam ne dafa weddi ginnaaw bu mu doone ab jullit morsa ci lañ ko war a rey wala mu njaaloo ginnaaw bu mu sangew wala mu rey bakkan ci loolu bakkan ñu di ko rey ngir loolu ni ko man de waat naa ci yàlla ne sama diini ji ginnaaw bu ma ci duggee ak tey musuma bëgg lu ma ko wootee dara te bëgguma ko wootee dara it musuma njaaloo bu may nekk ci jaay sax musuma njaaloo waxuma bu may nekk ci islam musuma rey bakkan ci lu dul benn àq ci lu ñu bëgg a rey lay ñu ngi ko rey ci digg bisi ak tashriq yi ci li gën a wér ci atum fanweer ak juróom am na ñu ne bisu àjjuma la am ñu ne bisu àllarba la am ñu ne bisu altine la dañ koy rey mi ngi toll ci juróom-ñett fukki at juróom-ñeent fukk Subayru moo ko jullee denc ko ci Baqiya mooy ki ñu jëkk denc ci Baqiya moom Usmaan kon li ñu jàngee ci xista bi rek bokk na ci ngëneel yi ak xilaafaam gën a ràññi ko muy bari ay fotoxaat béréb yuñ ci fatxu dugal fa islam ak yaatal bu ñu yaatal islam ci jamono ndax fatxu nañ ci Xuraasaan lépp fatxu ci Ifriqiya léegi ci jamonoom la islam demee ba dugg Andalus Ousmane jël na xilaafa gi téye na ko lu mat fukki at ak ñaar juróom benn at yu jëkk yi amul lenn luñ koy critiquer moo gën loon nit waa Xuraysh sax Omar ibn Xataab ndax Omar dafa doon ko tar te Ousmane dafa noo yoon seen digganteem ak ñoom waaye ginnaaw bi nag ñu soppi ko ba mu tàmbulee jël ay mbokkam di leen fal daal ci la ak soppi ko amee seen diggante ak moom ana yan bind la ñuy jànge ci loolu ci lii moo ja wax nii yan bind lañ ciy jànge ñetti mbir lañ ko ci jële tar am na lu muy jur nooy ak la muy jur jeng ak la muy sabab Ousmane moo gënaloon waa Quraysh Omar ibn Khattab ngir Omar dafa taroon kon cofeel giñ sopp Ousmane ngir nooy gam nooyam la bañ giñ bañ Omar tar gim taroon la ñu xamee ci ni tar ak doonte ànd naa ko maante kenn nattabiwul sax mën naa indi ak mbañeel ci xoli lenn ci nit ñi waaye nooy it
nooy lu nit nooy nooy bu fekkee dafa ànd ak jeng gu am ci àtte yi mën naa soppi xoli soppe yi def leen ñu doon ay noon. moo tax nooyal sa diggante nit ñi dañ la bëgg waaye maandul ci ab àtte bu boobaa mbir yi dina sax ñeel la woykat bi wax ni fa kun layyinan linnaasi yuhbibka julluhum wa kun adlan qad yastaqirru laka al amru. boo maandoo mbir yi dina sax. kon liñ bëgg ci ab jullit mooy mu digg doomu ci diggante nooy ak tar bu mu ëppal ak taram bu mu ëppal ak nooy ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a mat ci nit ñi ci ay jikko ci ay waaye nag daan nooy ci ay béréb di tar lool ci ay béréb comme ni ko Sëriñ Tuubaa taggi ni lahu liinu bit tasdiidi wal bisru bis satwi nooy gu ànd ak tar dégte mu ànd ak cong. waaye ñu jànge ci ni Ousmane ak doonte am na ñu ko critiqué ci tànn gim tànn ay mbokkam di leen fal lépp nag teewul nañ xam ne loolu ijtihaad la ci moom yellut mukk critique dina yóbbu ci ñuy ñaawal ay teggin suñu diggante ak moom ci analyse mbaa ci wax yellut it ci noonu ñuy fàtte ci bi mu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jiitu gi mu jiitu ci islaam ak wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ca bisu Tabuk ni ma darra Usmaana ma sanaa baada al-yawm ni Usmaan lu mu defaat ginnaaw tey du ko wàññi dara. li andi ñu rey Usmaan ñetti mbir la ba ci jëkk mooy jeng gu am ci àtte te jeng googu mi ngi feeñ ci Abdullahi ibnu Saad ibnu Abi Sarh moom mi def lu dul noona Usmaan yedd ko mu dóor ña ko boole ji woon ba rey ci nit loolu yi bokk na ci li jëkk a sabab rey ko Usmaan muy jeng ci ab àtte te jeng ko ka ko jëf mooy Abdullah ibn Abi Sarh. ñaareelu li tax ñu rey ko mooy pexem noon te mooy xambu gi Abdullah ibnu Saba xambu nit ñi ci weddi la leen Usmaan di feeñal ni def bëgg Ali di feeñal ni ahlu bayt ñoo fi war a nekk xambuk noonu boobu bokk na ci li gën a taal fitna ji. ñetteelu mbir mi ci li sabab rey gi mooy jël ay encadrement yu rafetut xalaat te mooy mi ngi feeñ ci jëmmi Marwan ibn Hakam mi nga xam ni gannaaw yàlla lu ko dal moo ko teg ndax ku ci Sayyidna Ali ak Naila mi soxna Usmaan ku ci ne seede nga ni Marwan du borom xalaat bu rafet ci diine du borom xel mu rafet ci diine bopp mit Naila moom li mu wax Usmaan ci Marwan mooy Marwan amul benn daraja fa yàlla amul tuddaab amul raxba amul mahabba kon fitna ji ci ñetti béréb yooyu rek la génn muy noon bu yàq ak attekat bu jeng te wéeru ci yow ak nag nit ku rafetul xalaat nga sësale ko ci sa bopp. kon foofu la qissatu Sayyidna Usmaan yam
ñuy ñaan yàlla ci ndimbalam ak tawfiixam